sellal gën a jubal di ñëw ci bis mel nii ndax ku ci yàq sama ndege defal bis mel nii day suuxat ak ruut day defar ndaw bépp ku tànk bu ñëw bu ne sa xel dootu ne ci lu ñaaw jaamu yàlla rek moo la ñor ak liggéey Cheikh Ahmadou Bamba. barki dem ba ñëwee ba tey ñoo ngi ci liggéey bi di toog berne yi joxe di tàngal café yi joxe di wat ndox mi ñuy naan ngir jëmmi Serigne Saliou Mbacké ma war a lonkal ko naa bis boobu nun yëguñu ko nu Mbacké Serigne Touba ndax boo xoolee suñu tool yi ren bu doon benn ñetti xaaja man la ñett tegewaat na ci genn wàll kon xam nga ñun yëguñu Souleymane bi daa fekk ni nag li yàlla wàcce kenn mënu si dara waaye duñ loolu ñun sëñ bi rek lañ gëm lëggee sëñ bi rek lañ gis boo xoolee suñu tool yi xam ne bu ñetti xaaj doon ñëw tey juróom-benn ñëw waaw ñu sant na Serigne Touba bu baax rek. di sant Serigne Touba di ñaan Serigne Mountakha mu yàgg lool barke Serigne Touba ba li mu yéene ci yoonu Serigne Touba yoonu université bi yàlla yeggal ko barke Serigne Touba di ñaan Serigne Abdourahim Diop xalifa Serigne Massamba Diop tam yàlla yàggal ko loolu tamit ak njaboot yëpp jàmbaar jàngoo Serigne Massamba Diop Sam kooku moo demoon bopp Serigne Touba kooku la ñuy wax may sama ca màgg séega ma ci bay ci laar ba ci métti jëli mbaar may saaxal jaxal rek saaxal ma jaajoo ci kër ma dem jàmbaari xew ko jàmbaari Serigne Touba jàmbaari yoon Serigne Touba ñoo ngi sant yàlla julli yónnent bi corona bii di wax ñun dañoo mel ni day lu war woon a bañ a ñëw sax ndax neexitu wel man day maa ngi ba fekk saa yu jëlee woote yenn jigéen laa woon sax wala jigéen ñi toll li may gis am ci mbégte ji ren mosuma ko am ren laa ko mos a gis leen laa ko mos a day mel ni suñu borom dafa noonu corona bi mu doon ñàkk te man corona dafa di loo xam ne dama koo naqarloowul mu mel ni day muur bànneex ci wax bis bu sëñ Mountakha waxee ba mu daaneel li ba léegi dimaat yokkute nag laa gis man am naa yetti weer yàlla dee sama xewul ëpp dee sama kàttan bi kër xale yi ñu tamit ñaan ñu sant yàlla julli ci yonent bi ñaan rek buñ bëgg a yegg ci barke Sëriñ Tuubaa ak suñu Mountakha suñu Massamba Diop Sam ci ëpp lañu yegg di jàmm xale yi jàmbaar lañu trop kii noonu li tey nag bu ñu wax Cheikh Sam Diop sëpp suñu Massamba Diop Sam doomi
sëñ Fallou Diop doomu sëñ Massamba Diop Sam mooy waay moo ñu jiite bi tey at mu jot day gën a neex tëral nga ku ko xam nga lu mu xam nay doy nay neex nay teel jàmbaar booy wër borom fulla boo gisee da nga ñu daa mer te moo fi gën a xam nga Diop yàlla na fi yàgg ci mbokki jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi siyaar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di am mbégte ak kontaan waaw di siyaara bu baax di ñaanal si Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou mu yàgg fi loolu tëwét waaw di kontaan bu baax a baax ci nga xamante ne mooy liggéey Xelcom bi waaw di kontaan ci murid yi xam seen pësteef am na solo lool waaw di leen bëggee di leen siyaar sëriñ bi kontaan nag lool si yéen am nañ mbégte bu wér a wér waaw di leen siyaar yéen waa seen YouTube bii di Diop Rek TV seen liggéey rafet na lool am na solo suñu borom na gën a kaweel affaire yi ba mu gën a faw xa daal barkeb Serigne Saliou soo leen fi jógee daal na nekk ay seen télévision. ma ne ko Xelcom 2020. ñaanal fi yàgg ñëw rek amiin yéen ñi filmal ngeen yàgg fee ñëw di filma yàlla yokku leen nekk ñii di togg ci mbana yi boo di gën a yaakaar boo di gën a yaakaar non, comme ça, vous m'avez ñoo ci yéene bépp mbooloo bu jullit di ci ñaanal ñi nekk ci lalu hôpitaux yi yàlla fëgg seen bopp ci barke Serigne Saliou di ñaan ñi nekk ci prison yi yàlla leen suñu borom teggil natt yooyu ci barke Serigne Saliou di ñaanal fépp fooy nekk ci àdduna képp kuy doomu bànni aadama di dox ñoo ngi lay ñaanal ci barke Serigne Saliou nga daje taw fépp Serigne Saliou